wa dajé bi du lenn du lo xamné suñu wa koñ association des jeunes travailleurs ñoma tan tay né dañ may sargal ndax lima dëkk ci koñ bi amana maté wuñ ko sax waye peut-être que dañ wara participer ci manam gestion wu dëkk bi di naska noci di bok ci instance de décision yi di xalaat di proposer waye du dañuy gungé nit ki ngir daraja kom kom wala alal wala yenn wala yu melni non mais dañuy and ak nit ki pour ne ko ah ñun kat xalaat nañu bo défé li bo défé li mais tay xalaat nañu ñun élite sénégal ñu né ndar warna am tay ben rond-point bo xamné bat len sikki lañ koy tuddé warna am rue ndaté yalla warna am yenen ak yenen quartier 33 quartier lañ am mais quartier bu nek war nga am terrain football am terrain basket am centre am comme une bibliothèque ndax élite sénégal tamit dañ nek ci quartier bi tamit créer fi bibliothèque pour une première fois kon war nañ mëna ñu suñu xalaat ñu ne pourquoi monsieur le maire ñu ne quartier bu nek mo do am bibliothèque ndax légui xalé yi lire tuñu xalé sen téléphone lañuy nek donc suñu ay idée lañ indi wuñu pour nek des comment dirais-je des moutons de panurge de ñëw di la appuyer di tatcho ko yuur non politique bobu lañ bëgg changer dañuy ñëw ñu jappalé la suñu xalaat du ci alal du ci dara parce que wërse mom yalla kay joxé fi lañ ko bind buñ ko waré jot dañ kay jot suñu waré jariñ suñu rew dañ kay jariñ té loolu lañ moy suñu objectif xam nga bo nekké ci bénn mbir nga jang tay muñ lay wañi sax ñu né yaangi def yaangi titulaire de master 2 et cetera war nañ la laaj ñun soxla wuñu mi fi tok ni muy arama kan jalla muy samel ak ñeneen ak ñeneen élite lañ wax élite c'est la crème de l'intellectuel kon buñu démé ba nga xamné ñun duñu saytu duñu laaj suñu xalaat parce que ñu loolu lañ soxla parce que xaaliss yi day jé soxla wuñu xaaliss soxla wuñu dara mais la considération et le respect de l'intellectuel la considération de la jeunesse nga bëgg jeune fonku len yegg len mais leader il faut que jeune tamit di len jangal ne len ñun ñoo leni di nekkal ci base bi tay li nga gis fi ni mobilisation bi suñ ay moyens lañu génné ay jappalé suñu ay ndaw et cetera kon yow da nga wara yegg nit ci feñ nekkon yegg lañ fa amul ba tay biñu démé yalla bo la ñu mansu fay loolu lañ ko wax dañ nako ñun yegg ak considération lañu and ak leader parce que il faut que tamit ñu impliquer jeune buñu mënul impliquer dañuy génné dañuy bolé ci mbir mi ñu bok ci ñun ku ñu yegg la loolu mo wara nekk politique parce que entre le leader et le militant ça doit être un contrat moral du alal du dara mais bo ñu yegge dañu liñ fa jëlé dal moy ñak considération ba paré nak yaakar né Mansour Fay moy le maire bi nga xamné gëm nañ né bu jëlaté ndar dana ko défar ndax instant bi chantier commencé na bien vrai que ak 2 ans yi nga xamné covid yi amna impact naka le malheur nak moy communication bi nga xamné au sein de la paire gaay dañ ko wara am moy bilan le bilan de Mansour xam nga tay Sénégal bo nekké fénu jugé fu ñëwa ñu né ah sa way dafa fumisté ndax lé na kenn dafa ñëw bay wax bilan mais ndar lañ dëkk ñu ci dox gis nañ pavage mu ngi dem bo démé Bango marché bu bess mu fay ibbi tay bo démé tableau walo yaangi gis téré basket bu ñu ko fay def et cetera mu ngi wax centre d'affaires extra éclairage public bi lool mom mën nañ wax ni sax projet commun la mais li ci gëna am solo moy la brèche bi nga xamné mom mo nekk ndar té c'est important lu tax ñu ci wax parce que brèche bobu lim ray ci doomu adama dafa bëri moy dam gaali ba amna benn dëkk bi nga xamné mu ngi won ganjol muy dun baba djey dafa disparaître la motax mu disparaître tay brèche bobu mom motax té nak dafa don lu am solo duñ ko toutal ba paré bo xolé le combat porté par Mansour Fay devant Macron mu ne le man ñëwul nga sétal sama dëkk té man non lay politiquer bala may andé dama ñëwul sama koñ nga xol saytu parce que ça la politique donc lolu motax ñu ñëw and ak mom il a un bilan pesant dafa am bilan hein mais malheureusement c'est la communication qui n'est pas au rendez-vous c'est ça en fait parce que dafa am solo ndax ñi ñen ñi dañ nan Sénégal dafa am complexe bi am moy so jugé fenn ñeu far fenn dañ nan dañ ko jënd ba paré Sénégal dañuy def né tant ko nekk opposant baxo so nekk ci pouvoir ñu tam la dem je m'excuse damay jéggul ci cadre mais dañ lay nan ki ni alal motax muy dem mais dañ wara xamné tamit ki tabax dëkk bi ci pouvoir la nekk ta bu du ngay juggé fenn rek ñeu fenn ñu né xaaliss motax wala alal motax et ci lolu dama kay wax né ko bu lu tax ñu am diir parce que dañ yoré mouvement élite Sénégal lepp lu ñuy def dañ ko don dañ kay laaj dañuy laccé concerté wu nan ah parce que amul ndar amul ben leader buñu contacté bul tok nañu ak mayoro tok de télévision lañuy waxé tok nañu ak mayoro fay candidat mën nañ may cité mais télé lañuy waxé muy Aba Mbay et cetera amul kuñu togul amul kuñu contacté ba ci biir au sein de la paire da ngay gis ben directeur bu ñëw ñu liggé et cetera ñu fassiyene and ak ñëpp nak mais nak ñun dañu bëgg fi nga xamné dañuy wax ñu dégg mo tax ñu and ak Mansour Fay
kon liñu doon laaj ak ñi nga xamné proposition yi am mo beuri ta dafa laajon xalaat proposition yi mo beuri lool mu laajon xalaat te bo xolé nit ki so joggé ci lenn da nga ko wara réfléchir parce que bo joggé waté dañ nan ah dafa melni jigen buy seydi tass da na waji def fu mu dem du fa yag donc lool lañuy bañ donc dafa laaj xalaat dafa laaj réflexion motax ñukay def motax ñu jël temps bu beuri tok xaar parce que mënon benen bi moy Mansour Faye contacté bu mu ko woowumako wo contacté wumako woowumako peut-être que dañu def suñu ay preuve gëm né carrément té nak fofu dañ fay remercier parce que amna ki nga xamné mo dox suñu digënté moy le grand Amadou Niang parce que tamit c'est un frère ñu bokk ndo won nekkon ci Maritaw Niam mu gis sama liggéey bien vrai que dañ daan défanté ni parce que carrément que man je ne triche pas donc peut-être que compétence le gis ci ñun ak élite ni muy doxé mu ñëw wo ñu ñu ah man ka suma sëñ da ngay liggéey Mansour Faye té Mansour ba ñëwé lu ñu wax lan la daf né carrément Ousmane Niang de l'élite donc on a une identité donc c'est une fierté preuve la luñu liggéey la buñu liggéeyul won lo tay duñu ay jeune travailleur yo xamné ñoo ñi sagar dañu sargal.